te dèjà lu kenn xamul nag. xaantaa moo tax ma jóge ba Mbour ñëw fii xaantaa yàgg naa koo bëgg. yaa ngi dégg boo koy bëgg du léegi yàlla day doog a ñu ñaar ñu nekk mais man moo ma jëlee Mbour indi ma fii. moom nag dama ko doon jàppale que ci bureau ak moom ma bureau ak moom benn bureau bi def fii mu defal ma filtre bu ŋaayi gémmiñ maa dàq filtre bi mu filtre golo la ma defal ndax moom daan doo golo ñëpp boo gisee kenn nawloo ma filtre yi ma doon defal la ñëpp yi ma naan damaa ñaaw damaa kenn xamul lu muy ndul damaa tilim te man melu ma noonu sama yaay oo na ma sax dama naan kii ban filtre la la jëlal nii kii ban bëgguma kii di sax moom day xool ay vidéo yoo xam te ne dañ koy wax ma ŋaan mu capture ŋaan bi kii lan la mu kii bu bëggoo ma ku ma bëgg dinaa toog ci moom bu may def ay yëfu day xam day xëcc buzz duul kat la day xëcc buzz ménagère am nag lu mu waxoon ménagère am dama sarax ma ngir yàlla bu ñu kenn dégg 3000 laa yor ma yéen ma wax loo de dafa leen dem ne lu ngeen waxal ma ko damaa muñ a muñ ba sonn moo tax ma wax mais nee na yaa liggéey fecc katam bi man kooku moom manul daa manul du liggéey daa manul boo manul da nga ne manuma wala lay liggéeyaate damaa am jotam man maa ngi réewle lu mag ba ma la bàyyi ba tey ci laa am ay clé am xam fecc bu bees di def lu ma saf yow yaa ma umoon teen bi nag ba pare yow sama teen yow ba ma nekk ma xam lakk may mel ni fas kenn xamul lu mel ni róol ma wow raj yor ma xaalis mu ma di ma tufli nag sa gémmiñ gu xasaw nga war a dem borosu ji xoola bomba dama pédicure manucure raxas sa gémmiñ bi ci kanam